salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube Dina 4 TV ñu nuyu leen bu baax jaar leen di ñaan yàlla defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alquranul karim ñu war a dellu si ci tomb yi ñu daan ànd di ci fàttalante luy dellu ci xam-xam ngir wa zakir fa inna dikra tanfaul muminin waaye it ñuy fàttalante ngir jullit bu nekk bu amee yitte wala tawat baax na mu dellu ci alquranul karim ndax yàlla moo ñu wax ne man maa wàcce saafara mu nekk ci alquranul karim wan nazil min alqurani ma huwa shifaau wa rahmatun lil muminin waaye nag wala yasidu zalimina illa qashara kon yooyu baax na ñuy fàttalante ci biir alquranul karim mu mel ni nag ci tabia yi ñu doon ñëw lu bari ñaari fan ñett yi ñëwuñu ci xëy na ndax comme ni ma koy waxee léegi-léeg jamono ji ni mu tëddee léeg-léeg nga nekk ci yitte yoo xam ne daanaka doo tal sax téléphone bi appel yi sax danga koy rappeler lu bari kon suñu dellu see tey ci ñi nga xam ne xëy na xaw nañu fi yàgg ci seen tabia xam naa dañuy tàmbalee ci bu soobee yàlla Mbène Diop bu ko defee nag bu ñuy tàmbalee ci Mbène Diop moom Mbène na xam ne daal tabian bi nga xam ne moom la amee moom Mbène Diop dafa nekk trois bi nag soo ko waxee moo nekk suuf mu xamee ko noonu waaye nag étoile am boobu Mbène Diop otaaridu la di ay bisu àllarba nga xam ne moom 30 minutes yu njëkk yëpp daal dafa lëndëm nga xam ne moom daal buy def loo xam ne sax dafa yittewoo avancement wala yu demee noonu baax na mu dàkk 30 minutes yu mujj yi suñ ko waxee ban heure la étoile bi di taxaw bu ko defee mu xam ne kon mu ngi ci ñeenteelu position ñi seen tabian doon suuf mooy ñi seen nature doon suuf bu ko defee nag moom yàlla mun na dogal ñu koy teg yu baree bari ci ay xeetu wax wala yu demee noonu waaye daal moom bokk na ci soxna yi nga xam ne ku leen am soxna yàlla mën na la defal jàmm ak tawfeex daal ci barke alxuraanul karim ndax mel na ni lu ñu leen teg daanaka ñu tegoo ko li ci ëpp waaye nag njëlbeenam moom lu waxtu nekk day metti bu ko defee nag baax na ci moom mu di saraxe mboq baax na ci moom mu di saraxe dugub baax na ci moom mu di saraxe ceeb baax na ci moom aussi mu di saraxe gerte baax na ci moom mu di saraxe ñebbe ju weex incha allahu taala bu soobee yàlla bu ko defee étoile am boobu ñu ne mooy otaaridu nag dimanche moom dafay génn 11h bu demee day dellu si 18h altine day génn 8h bu demee mu ngi dellu si ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala 3h talaata mu ngi dellu génn midi benn yoon boobu lay génn mardi mercredi mu ngi génn 9h bu demee dafay dellu si 15h jeudi nag moom bu àndeek dogal yàlla mu ngi génn incha allahu taala 1h benn yoon boobu lay génn vendredi mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla 10h bu demee dafay dellu si 17h samedi mu ngi génn 7h ci suba bu demee dafay dellu si 14h li ma doon wax nag naan kon njëlbeen gi day lëndëm mujj gi maanaam day leer nga xam ne damaa wax ne suy def dara lu am solo ci wàllu xeetu maanaam lu mel ni samp place wala lu mu bëgg a def daal loo xam ne bëgg na ci yokkute mu dàkk 30 minutes yu mujj comme ci misaal bu 7h ci suba jotee mu xaar ba 7h30 bu 14h jotee mu xaar ba 14h30 comme ci li ma wax ci heure yi étoile yi taxaw bu ko defee boo jugee ci moom Mbène Diop moom da ngay daal di ñëw ci incha allahu taala ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooy Yaasin Ba ci la ñuy ñëw incha allahu taala bu ko defee nag Yaasin moom tabian bi mu am dafa nekk incha allahu taala naar yu nag soo ko waxee moo di safara étoile bi nag nekk mariix lëndëm lool sax nekk 7e safara nekk 6e position ñi seen tabian doon safara étoile bi lëndëm lool dundam gi bëri ay xat-xat waaye ala kulli haalin daal su fekkee bëgg na ci génn bu yeboo mu fonk mburu lu mu ci am doyut di ko saraxe incha allahu taala lu mu am ci mburu lu mu bari rek doyut mu di ko saraxe loolu baax na lool ci moom sondalit baax na lool ci moom waaye mburu mi moom lu mu gën a bari gën a baax
incha allahu taala ndem soob na yàlla bu ko defee nag étoile am boobu ñu ne mooy Mariix dimanche daal day génn bu soobee yàlla incha allah 8h bu demee dafay dellu si 3h altine dafay génn incha allah midi benn boobu lay génn talaata nag moom mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla 9h bu demee dafay dellu 16h te mooy 4h àllarba nag moom incha allah mu ngi génn ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala 1h benn yoon boobu lay génn bu ko defee alxames moom 10h lay génn bu demee mu ngi dellu si 17h mu xamee ko noonu bu ko defee nag mu topp ci kon talaata mooy asafurla ajjuma mu ngi génn 7h bu demee dafay dellu si incha allah 14h samedi nag moom mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla 11h bu demee samedi mu ngi génn 11h incha allahu taala ndem soob na yàlla bu ko defee 11h boobu bu demee dafay dellu si 18h mu xamee ko noonu incha allah bu ko defee nag kon ki nga xam ne moo ci topp mooy Pape Khalil moom moo ci topp bu ko defee moom Pape Khalil moom nag tabia bi mu am dafa nekk naar yu nag soo ko waxee moo nekk safurla yàlla ma yàlla jéggal Pape Khalil tabia bi mu amee incha allahu taala bu soobee yàlla dafa nekk maa yu nag soo ko waxee moo di ndox ma baamu ko Pape Khalil tabia bi mu am dafa nekk maa yu nag soo ko waxee moo di ndox étoile bi nag nekk xamar ñu xamee ko noonu bu ko defee nag moom étoile am bisu altine lay ay moom nag mu ngi nekk ci juróom-benneelu position ci ñi seen tabia doon ndox bu ko defee nag moom mën na bokk ci ñi yàlla di dogal ñu amuk pol maanaam daal ñu jiite ay nit bu ko defee moom fu mu fekk ñuy xëccoo rek daanaka su jéemee postulé yàlla mën na dogal ñu def ko njiit parce que mel na ni taxawaayu étoile am baax na ci lool ci loolu bu ko defee nag moom place ak xeet yooyu noonu yëpp bu ko yoree ba ci col ga sax baax na mu fonk lu bula maanaam loolu baax na ci moom lool moom Pape Khalil waaye nag daal bu yeboo mu di saraxe suukar wala mu di saraxe diwlin gi nga xam ne jigéen ñi dañ koy togge wala mu di saraxe xaal wala mu di saraxe soow wala mu di saraxe guro yëpp daal bu mu ciy saraxe moom Pape Khalil rek yàlla mën na ko defal sutura jàmm teranga bu ko defee ñu war a wax léegi kon étoile am boobu di xamar ban heure lay génn bu ko defee nag altine moom mooy astafurlah dimanche mu ngi génn 10h bu demee dafay dellu si 17h lundi nag moom 7h lay génn bu demee dafay dellu si incha allah 14h mardi mu ngi génn incha allah 11h bu demee dafay dellu si 18h mercredi nag moom mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla 8h bu demee dafay dellu si 15h jeudi mu ngi génn incha allahu taala ndem soob na yàlla incha allah 1h benn yoon boobu lay génn wala boog midi laa bëgg a wax jeudi midi benn yoon boobu lay génn jeudi mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn vendredi nag moom mu ngi génn 9h bu demee day dellu si 16h samedi mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla 1h benn yoon boobu dong lay génn loolu bu ko defee kon mën nañoo yem foofu mel na ni te bañ a jàll ndax mën naa gën a bari ñu yem ci tur yooyu bu ko defee xëy na lenn rek loo xam ne xawma ndax mos naa ko kiwam déet waaye tuddoon nañ ma ko mooy luy dimbali nit yi xam nga léeg-léeg sax ñoo xam ne dañuy dugg xalwa yàlla dogal ci xalwa boobu ñu amee ci jafe-jafe ndax xëy na jinne feeñu leen ca ñu jaare ca dof wala ñu jaare ca am jafe-jafey xel wala ñu jaare ca mënatuñoo nekk loolu boo ci bëggee mucc wala sax yow moom dangaa bañ rek seytaane lor la nga xam ne daal jinne seytaane yi ñuy woowee niti guddi wala yu demee noonu bañ nga ñu laal la bañ nga ñu laal sa njaboot baax na de nga def lii maanaam boo demee ba guddi jot balaa nga tëdd nga jàng fatihatul kitab juróom-ñaari yoon alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din ba mu jeex juróom-ñaari yoon nga teg ci ayatul kursi mooy allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la taaxuduhu zinatu wala nawmun ba mu jeex
fukki yoon ak ñaar mooy 12 fois nga teg ca waxul rabbi a'udhu bika min hamasati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun loolu yaakaar naa mos naa ko indi sax fukki yoon ak ñaar nga indiwaat ayatul kursi fukki yoon ak ñaar nga indiwaat almuawadatayni mooy falax ak naasi fukki yoon ak ñaar loolu bokk na ci yoon yi nga xam ne mën na musal nit ci seytaane yaakaar naa mos nañ ko indi sax su fekkente ne juumuma waaye daal yoon la bu baax woo xam ne mën nga koy wér soo bëggee mucc seytaane mën nga ko bind tamit sa njaboot ñu di ko naan ngir seytaane yi xëy na léegi nit ñi fitnaale nit ñi daal ëpp na lool waaye nag comme alquranul karim moom moo ëpp doole lu dul moom kon baax na ñu di ko jëfandikoo ngir xeetu jinne yi am ak yëpp alxuraan rek nga mën a jaare ba mucc ci ñoom à 100% parce que yeneen xeetu njabar yi am yëpp seytaane yee koy doxal moo tax boo ci bëggee jaare faju daanaka da ngay sonal sa bopp di nga faju ba sonn te doo am saafara parce que li nga xam ne seytaane koy doxal seytaane su la jàppee nga bëgg a fajoo ci loolu mënta nekk moo tax baax na kon ñuy dellu ci alxuraanul karim ngir faju ci yu mel noonu tey boo xoolee xeetu jinne yi moom mosuñoo ñemee alxuraanul karim ndax inna kunna naqudu minha maqaida li shami waaye nag faman yastami al ana yajid lahu shihaban rasada ci maanaam bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gën a àdduna kon daal ñu yem fii rek incha allah ba beneen ñu dellu si ci yeneen jéggulu nag bu fekkente ne kàddu gi xaw naa kii tuuti dafa mel ni jamono ji ñu tëdd yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alquranul karim alhamdulillah barke si duwa